الله الرحمن الرحيم li mooy xaajub juróom ñeenteel bi jëm ci ñu salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam di faje ay aajo. salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bi ci nekk ci njëriñ xajul ci kayit. boo ko dee def lu bari aajo joo mën a am suñ borom da ko faj. sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man casurat alayhi xaajatuhu falyukthir min alsalati alayya fa innaha takshifu alhumuma walghumuma walkuruba wa tukthiru alarzaqa wa taqdi alxawaaija. yitte jum mën a doon gëmtë nee na booy bari salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp dana saafara ndax salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day dàq bépp njàqare lépp looy tiit ak loo ragal di faji aajo di ubbi sa bunti wërsëg di ko baril te di ko barkeel. wax na moom sallallahu taala alayhi wa sallam man casura alayhi shay'un falyukthir min alsalati alayya fa innaha taxullu al-uqada wa takshifu al-kuraba. nee na ku mbir jafe na nga bari salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. adduna nag moo baaxoo léegi-léegi say mbir taxaw tënku dara dootu dox. nee na salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam da koy tinki. say buntu tëju mel ne dara ci wërsëg dukkatu nee na da koy tijji. nga am njàqare ci menn mbir nee na dala koy dàqal sa xol féex. sallallahu taala alayhi wa sallam. salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina waral ijaaba maanaam boo ñaanee suñ borom mu nangu. sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nee na أن الدعاء يكون بين السماء والأرض لا يصعد منه شيء حتى يصلي على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. nee na boo ñaanee suñ borom mbir te boole woote salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ñaan gi day takk diggante asamaan ak suuf du yéeg mukk fii ak julli woo ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. moo tax abu suleymaan ad-daaraaniyu ne man araada an yas'ala allaha xaajatahu falyabda bis-salaati ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam thumma yas'alu allaha xaajatahu walyaxtam bis-salaati ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam fa inna allaha yaqbalu salaatayn wa huwa akramu min an yadaca ma baynahuma. nee na ku ci am aajo di ko ñaan yàlla na nga jiital salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam doog a ñaan sa aajo daal di koy tëje salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax yàlla faw mu nangu salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam bu njëkk gi ak bu mujj. fa ak tabam moom suñ borom subhaanahu wa taala weesu na fu mu leen di nangoo di delloo li ci seen diggante ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na jaamu yàlla gum mën a doon yàlla da cee nangu leen bàyyi leen wala mu bañ caa nangu dara ndax ay rag-rag. waaye nee na salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp la suñ borom di nangu ak noo ko mën a defe ak nu mu mën a dem. kon boo dugalee sa aajo ci diggante ñaari salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ni ko ad-Daaraani yu waxe suñ boroom ci tabam bu yaatu bi mën naa nangu lépp. sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna al-abda yas'alu allaha xaajatahu falaa yusalli alayya aqiba su'aalihi fatarji'u al-xaajatu ala saxaabatin
فإذا صلى علي قضيت حاجته واستجيبت دعوته وتفتحت له أبواب السماء. نينا بجانبي نيانا يلا آيوم وتجوك الصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم آجو جدي تكبن نير منك سيدنا عمر رضي الله عنه نير لون بجلي كي ننتبه صلى الله تعالى عليه وسلم قلت أسمان أبكو يلا نمو نيانجي دلتك آجو صلى الله عليه وسلم موخات كيلولو بكينه من عصرت عليه حاجة من أمر دينه أو دنياه فليكثر من الصلاة علي فإن الله تعالى يستحي أن يرد عبده في حاجته إذا كان دعاءه بين الصلاتين علي صلاة قبل السؤال وصلاة بعد السؤال من كنت أم آجو مو خمتين بيري دينهم ولا بيري أدنام نمتي من دون نبري الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم نما يلا جمنا دلو آجو جام بنيان تفك جيتنا صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم تجيك الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم موتخ صلى الله تعالى عليه وسلم وخالنا الدعاء بين الصلاتين لا يرد نيان بنت جيت لي صلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم تجيك الصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يلا دوك ديالو دفع أنك صلى الله عليه وسلم لكم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الدعاء أفضل؟ قال صلى الله تعالى عليه وسلم الصلاة علي قال أجعل ثلث عبادتي الصلاة عليك فقال صلى الله تعالى عليه وسلم إذن هديت قال أجعل نصف عبادتي الصلاة عليك قال صلى الله عليه وسلم إذن كفيت قال أجعل جميع عبادتي الصلاة عليك قال صلى الله عليه وسلم من جعل جميع عبادته الصلاة علي قضى الله له جميع حوائج الدنيا والآخرة. بين الصحابة دني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم جنيان مو جنتياني صلى الله عليه وسلم نكو جل كمان مو الصلاة على النبي mu ne ko kon téema xaaj sama jaamu yi ñetti xaaj benn bi ma di ko def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko kon de nga tege ci yoon wut jub mu ne ko kon téema xaaj sama jaamu yi ñaari xaaj benn bi ma di ko def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko kon de ñu fegaleef la njaqaray tey ak ëllëg mu ne ko kon téemaa far def sama jaamu yépp salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko ku def jaamoom yépp salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla fajal la sa mbooleem aajoy addina ak alaaxira saxaaba bi li mu bëgg a wax mooy bu defee farata yi ba noppi lu mel ne julli juróom ak yi ni mel bu def lu dul salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muy dëggal waxi Cheikhuna al Xadim lim ñëwoon gannaaw boo joxee farata yi ba noppi laneen loo mën a jàpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën wax jooju ñu ngi ci Masaalikul Jinaan ذكر في بعض الأخبار أن ما من ملك ولا نبي ولا ولي ولا صفي ولا صديق ولا شهيد ولا شقي ولا سعيد إلا وهو يقول يوم القيامة بحرمة محمد أن تنجيني من عذابك وما من عبد صلى عليه وسأل الله مولاه حاجة له فيها رضا عنه إلا قضى الله تعالى حاجته وصرف عنه عند صلاته على محمد صلى الله عليه وسلم 70 نوعا من البلاء في بدنه وفي دينه وفي ماله وفي أهله
wa rafa'a lahu 70 darajatan fil janna. dañu wax ne muy malaaka yi di yónnente yi di awliyaa yi muy jaam yu sell yi muy siddiquun yi muy shuhadaa yi muy ñi dee ci xareb lislaam ngir lislaam taxaw muy ku texee di wala ku texe ñoom ñépp bu yowmal qiyaama dañuy ñaan mucc ci darajee Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. amul benn jaam buy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñaan aajo joo xam ne yàlla gërëm na ko te yàlla du ko fekk. te ci salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam googee yàlla dina ko ci dàqal juróom-ñaar fukki xeeti balaa ci yaramam, ci diineem, ci alalam, ci njabootam, ba noppi yëkkati ko fukki daraja ci àjjana. kon salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam amul jenn aajo ju mënta faj ci àddina ak ci alaaxira. dalay saafaral say jàngoro, fajal la say yitte fii ci àddina, ànd ak yow taxawu la booy sukuraat, booy dee ci sa bàmmeel, ci laaj ba, booy dekki, taxawaayu bés pénc bu ñuy peese jëf ya, booy jéggi siraat ba tàbbal la àjjana, jox la fa ay daraja yu kawe.